sëñ bi damaa gis boobu ba léegi affaire bii bant bii nga yor nangoo tàqali ko moom sànq sax maa ngi koy laal nga bul laal bant bi lan la. waaw bant bi li ko tax a jóg mooy nit bu ñëwee ci man di sangu dafa am ñu koy topp mooy ñooñu téye ko wala ñooñu di ko yàqal ñoom ñoo koy téye léegi bu fekkee moom dem na ba ni niis téye bant bi dem di sangu ñoom ñëpp dañuy daw fi dootu leen gisati bu ko defee moom day sangu ba génn ba ñëwaat mu génn ci biti ñu gis ko mu leer nañ ñu ne ah diw kat jàppoon nañ ko waa dafa mel ni dafa rëcc kii fan la jaar te ñu ngi koy topp boobu ba léegi mu ñëw fexe ba am ci ba. kon képp koy dem di sangoo ji cangaay yi ma gis ci écran bi nii mooy yi ngeen di seetaan mbokk yi nii képp koy dem di sangoo ji bant bii nga yor. waaw bant bii ngay téye ngir ñu bañ laa yàqal comme lim la ko waxee da ngay génn rek bu ko defee ñu këf li nga yore yàq ko wala nga faxastalu affaire yi tuuru wala nga dem di sangu nga sangu ba pare nga yëg ni yow kat man sanguwuma wante bis boo téye bant bi saay ñimewu ko. bant bi jinne ñimewu ko bant bi képp ku ñuy tooñ ñu naan la nitu guddi nga doo ko ñimee waaw bu la neexee ma jox la ti ndigal nga téye ko waaw tey de téye naa ko xam naa ni bant bu yéeme la waxuma la sax dara mais ni mu bindoo rek bindin wu doy waar la bindoo lii ci kéemaani sunu borom yi la bokk ndax yàlla moom toujours mooy wane ay miracle am ay kéemaanam te li ci sëriñ bi wax loolu mooy njariñam boo jugee jël saafara sii mu la jox dem di ko sangoo ji mu lay defal ay sangat bant bii ngay téye boo demee sangu ba pare boo génnee la nga doon sangoo mën a def effet sa yaram numéro yi di daw nag ci baaru écran bi comme li ñu leen ko waxee moo di ay numéro bant bu doy waar la bu yéeme la boo ko téye rek dafa am leneen loo yëg sax lu bokkul ak li nga doon yëg sëñ bi ginnaaw bant bi sport bi mbërum làmb mu ñëw bëgg ñëw nga ngemb ko pour mu dem jongante ak moromam fan nga ci toll mbërum làmb moo xam day ñëw dénk la boppam yéen ñaar ngeen ànd liggéey. waaw bu fekkee mbëru làmb bi dafa ñëw fii ci man bëgg am ndam xam nga ndam ñu ngi koy amee maanaam ci ginnaaw dogal sunu borom maanaam nga gàllaaj fokk nga taxaw fokk nga toog ci lu dëgër loo xam ne kenn mënu laa bët parce que koo gis rek comme tey ma jox la tey maanaam yére may la génnal yére bi nga jaar ci biir. nga ñëw ci ak ku nga xam ne maanaam ay dëgg la may la fexeel nga jàll léegi boo buggee jàll da ngay sol yére boo xam ne te dañ ko liggéeyee base gisoo ji bu ñëwee duñ la mën a jam duñ ko mën a xotti di nga fexe ba yéeg ba ci kaw te doo am benn jafe-jafe képp ku jóg bëgg am victoire bëgg am ndam boo ñëwee fi buñ la ngembee bu fekkee déggoo nañ ci ay kaddu ba ma ngemb la boo demee lépp lu sa beneen mbokk mi yëkkati du agsi ci yow. te bu ngeen jàkkaarloo da nga xam ne yow yaa ngi ci jàmm yaa ngi ci salaam da nga ànd ak tey ak dal ala kulli haalin macha allah. jërëjëf kon sportif yi parce que man pratiquement dañ may faral di wax loolu ci commentaire yi mbër yi lan la ci sëriñ bi wax te yaakaar naa li mu ci wax lu leer la bu ngeen ñëwee ba ngeen déggoo nag mooy xaw a jafe léeg-léeg ndax yow mi ñëw di wut si léeg-léeg malentendu day am waaye képp ku ñëw ci moom que ça soit ngay politicien ngay mbërum làmb ngay commerçant. ngay moodu bu nekk bitim réew bëgg ay kayit foofu sax war nañ faa taxaw sëñ bi ndax damay faral di jot ay message yu bëri wala ay appel yu bëri ay ñoo xam ne ay moodu lañu bëgg ay kayit wala boog bëgg ñin seen nekkin foofu ñoŋ lan ngay wax ci loolu benn 30 secondes. waaw léegi bu fekkee nit ki dafa tukki fa mu nekk ay jafe-jafe bëgg am liggéey bëgg faa nekk ci jàmm ak salaam bëgg am ay kayit yoo xam ne moom dafa mel ni ci doomu dëkk bi la bokk am na luñ koy liggéey ñu ngi koy booleeg ayatul kursi yu wala ñu boole la ko alam nashara bu ko defee buñ ko liggéeyee bu fekkee yaa ngi foofu am na turu yàlla bu ñuy boole ak sa turu waajur liggéeyal la ko ñetti fan génne loola sarax bi booy dem bu fekkee boo jotee ci boo demee di wuti duñ la faaga am na ñu bari ñu ngi may dégg xam na li ma wax ala kulli haalin boo ko defee boo ñaanee rek buñ la defalee rek da ngay gis sa bopp bu baax a baax ba yow sax da nga naan man lan laa def ba yéex a xam jaam yàlla bi loolu dañ ciy liggéey bu baax a baax. macha allah kon boog sunu mbokk yi ñi nga xam ne dama doon faral di jot ay appel toujours ñu naan ma boole ñoo koo xam daf ñu dimbaliñ ci ay kayit dégg nga sëñ bi li mu wax li muy liggéey lépp boole ko ayatul kursi yi bii ngeen di gis ci écran bi te nag alxuraan moom lu la ci nit wax war nga ko mën a gëm xëy na sëñ bi nee na làq naa xeeti xam-xam yëpp waaye alxuraan ma doy moom laay jëfandikoo te loolu yaakaar naa ni en tant que jullit buñ la ko waxee war nga ko mën a gëm kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax danañ fi dellusiwaat ndax dañ fay ñëwoon semaine bee passé émission bi neex lool gars yi di ko teewlu
ñu dellusiwaat encore pour gën leen a wanaleeg sëriñ bi ndax Sénégal naxa yi dafa bari naxa yi dafa war a doy ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ war nañ leen a découvrir taj leen ci kanamu écran yi mën a jëflanteeg ñoom te jëmm ji ci la bokk. waa jigéen ji nga xam tamit dafa toll ci am doom am jafe-jafe am doom lool di sëy ay at munta am doom sëñ bi dinañ ko ci laaj benn brefu 1 minute sëñ bi soxna si nga xam dafa toll ci njurum doom am jafe-jafe am doom te ku ne xam na ni Sénégal léegi dañoo xaw a doy waar da ngay kuy sëy ci kër toog fa presque ay at amoo doom ñu gaafal la diw mun am doom diw nangam kooku lan nga koy dimbalee ba bu jugee ñëw ci yow bu leen yàlla jubalee yàlla faj aajoom. waaw kooku bu ñëwee ci man waaw xam nga xam-xam dafa yaatu jaamu yàlla bi buy sëy ci kër wax naa la ak kiñaan day am parce que borom këram dina ko defal lu ne lépp lu mu bëgg ci lu baax rek da ngay gis borom këram di ko defal. mais ci biir lii am na ko am mënut supporter loolu benn daf lay jox nga lekk ko wala nga naan ko te yow doo xam li nga lekk day dugg ci sa biir bi bu fekkee man la boo ñëwee bu mu la joxee booy naan loolu booy naan ndox mi lépp lu fekk ci sa biir bi daf koy dindi biir bu daw sax la lay dikkee yow sax da ngay mujj jaaxle fekk liggéey yi lay toj liggéey yi defoon ci yow yi la tere woon am doom yi la parce que jigéen buy sëy dafa bëgg di am doom parce que loolu moo tax mu dem foofu dafa bëgg am ay njaboot yoo xam ne dañ koy wër comme morome ba nga xam ne te ñu xam ne kat diw kat mu ngi sëy ci kër gi te borom këram tamit maanaam nit ñi xam na ni maanaam góor la nit ñi xam na ni kat kilifa la nit ñi xam na ni kat mën naa téye kër yenn saa yi nag feebar bi day nekk ci góor ñi ñoom ñooy am lu leen di def dañ ñu galag leen maanaam ñu tëj leen ba bu ñuy sëy rab bi day ñëw ba ci yow comme ku amee rab bi day ñëw ci yow raay sa ndigil bu ko defee dootu amati benn sentiment benn kii pour bëgg a booloo ak sa soxna wala ñu def la ko ay weeri weer doo bëgg a booloo ak sa soxna loolu lépp ay mbir yu nu war a dindi la ay mbir yu nu faj la jaam yàlla bi bu ñëwee ci ñun parce que bu ñëwee ci ñun fekkee feebar boobu moo nekk ci yow buñ kiyee rek dañuy xam ni moom mooy kan bu ko defee dañ koy saafara lool ci kattanu yàlla ala kulli haalin macha allah. jërëjëf tamit góor goo xam ne nii tamit dafa télé góor gu télé sëñ bi bari na ci dëkk bi de am na gaa yoo xam ne nii dañ leen di xëy di leen mere suba ba ngoon jot léeg-léeg benn waay woo ma ni ma waa sëñ bi teg ñoo dimbali boog kër ga neexul fan yii de boole ñoo koo xam ne nii danañu mën a dimbali góor goo xam ne dañ ko takk xala wala mu télé. wala daal mu am jafe-jafe ak sëy ak soxnaam lan nga ni wax ci loolu. waaw léegi jaam yàlla bu mel noonu bu ñëwee ci ñun bu fekkee ne dañ koo tëgg xala nan lay def ba loolu deñ ndeysaan bu ko defee dañ koy am ñaan yuñ koy jox ñu jox ko fas boo xam bu ko takkee billaahi day mel ni ku yor kattanu fanweeri góor dégg nga bu ko defee buy bëggee day sentir ni moom kat man nii ma meloon nii dafa changé loolu ñu ngi koy liggéey ci ay fas yoo bu ko takkee day booloo ak soxnaam nu mu ko neexee day sëy ak soxnaam heure bu mu ko neexee te dara du ko ci mën a gàllankoor dara du ko ci mën a maanaam tere ñëw si soxnaam dara du ko mën a tere maanaam gisee ak soxnaam dara du ko mën a tere bu fekkee ni dafa dem ba deele wet buñ ko joxe loolu day sentir ni moom kat mu ngi nekkaat góor ala kulli haalin loolu dañ ciy liggéey. jërëjëf kon yow mi ma daan woo di ma sonal numéro bii di daw ci baaro écran bi mooy numéro sëriñ bi boo ko woowee bu fekkee sa kër neexut boo ko woowee rek bu soobee suñu borom di ngeen jokkoo sëñ bi laaj bi may mujj nag mooy nopp lan mooy nopp ak ndax nopp am na ndax ak kunu nopp tamit lan nga ci xam. waaw nopp buñ la noobee ki la nopp mooy xam ne daf laa nopp parce que lam la doon laaj doo ko jox da nga koy mujjee di ko jox di ko neexal di ko wax lu ay wax yu neex yow da ngay mujjee xalaat ni man ay changement am na da ngay jékki-jékki gis kër gi neexaat bu fekkoon ne da nga doon laaj 1000 francs ñu jox la 500 day mujj boo laaj 1000 francs balaa ngaa laaj 1000 francs sax moom mooy génne 10 000 jox la loolu day fekk ñu nopp ko wala nga nopp ko façon nopp boo xam ne moom du xool beneen jigéen jëm ci moom wala du xool yeneen góor ji jëm ci ñoom bu ko dekkee boo ko tëjee lépp loo ko sant daf koy def kii tamit lépp loo ko laaj def la koy jox loolu nopp moo koy waral yii dañ koy liggéey def ko ci soble dégg nga def ko ci douche yii dañ koy liggéey aj ko ci kër maanaam ab ko ci kaw kër gi lii dañ koy liggéey def ko ci suufu njegenaay yaa ngi dégg lii boo ci def ku góor gi lu mu dëgër dina ñëw ku jigéen ki lu mu dëgër fekkee da nga koy labat dina la wuy si. léegi nag bu noobee nit kooku nit ku nu noob amuk jaaxle lool
jël sa numéro bii woo la ci nan ngay jëflanteeg moom ba noob gi dañ. waaw loolu bu ñëwee dañ ko koy yàqal bu ñëwee dañ koy sang affaire bi toj te bu tojee dina am yu ñu ko jox mu boole koog loolu ba keneen dootu ko mën a noob ku ko noobaat loolu day delluwaat ci yow. jërëjëf ku ko noobaat loolu day delluwaat ci yow Serigne Cheikh góor yàlla moom moo wax jooju wax macha allah di koo xam ne nii wax naa leen ko képp ku jël numéro mi contacté ko jëflante ak moom di nga xam ni jëflante naag nit ku sell di nga xam te ni jëflante naag nit ku jub di nga xam nit ki jëflante naag nit ku am xam-xam nee naa leen wax na ma ko nee na ma bàcc ma sàmba man lu ma xam laay jëflante ak nit lu ma xamul boo ñëwee boo ma fayoon ay milliards soxlawu ma ko ndax li may liggéey ragal yàlla gi laa ci jiitu loolu moo tax sax ñu gën a am sawarte di nekk ak moom à chaque fois ñu ngi leen di sant di leen gërëm baax a baax mais di gërëm nag encore une fois Baye Fall City nga xam ne nii moom mooy réaliser émission bi assisté ñu vraiment te gannaaw yàlla à travers moom moo tax ñu xamanteek jëmu ji sëñ bi ñu bàyyi la nga tàggoo lan ngay tàggoo. waaw di tàggu rek mbooloo mi di leen nuyuwaat beneen yoon di wax rek képp ku nga xamante ni lu baax rek moo la tax a jóg boo ma seesee dinaa la defal lu baax loolu nga bëgg képp ku ma jóg seesi nag safaan bi yaboo nga bañ a ñëw nga téye sa bopp nga bañ a ñëw fii képp ko xam ni dangaa jaaxle xamatoo foo jëm xamatoo nooy def boo ma seesee ci kattanu yàlla te jàmm rek ak salaam tax laa jóg dinaa la ci jàppale parce que yonent bi loolu lañ ko tàgge woon ci jikko yu rafet jikko yooyu nag la ñuy jël fu jëfandikoo ko képp ko nga xamante ni bëgg nga lu baax seet ci ñu képp ko nga xam bëgg nga safaan ba toogal bu ñu ñëw ala kulli xaalin ñuy nuyu ñëpp di ziare ñëpp di wàcce ñëpp seen wàccuwaay ba beneen émission ala kulli xaalin salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen tamit ñu ngi leen di tàggu di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf mbokk yi BF Info TV jërë ngeen jëf.